asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuyooti naa leen bu baax a baax siyaara leen tey ñaan nag ngeen di woy di abonné tey partagé maa ngi ñaan ngeen abonné te partagé maa ngi ñaan ngeen abonné te partagé tey nag ginnaaw bi ma leen nuyoo ba pare siyaara leen damay seeti Moustapha Diop chroniqueur Walfadjri moom lay seeti ci li nga xam ne si ne wax na ko wax ju am solo jëm ci président de la république ak ki nga xam ne moo di premier ministre di Ousmane Sonko di nit koo xam ne nit ku yéeme la ci wàllum politique kon dañuy dem seet rek ki nga xam ne si moo di Moustapha Diop lim ñu ci digtal. mi ngi noonu yéeme na lool mais ci visite boobu Moustapha on n'a pas vu Ousmane Sonko le premier ministre est-ce que c'était normal? C'est très normal. te man dama jàpp ne. moo tax ma ne ñii Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye yoon bi ñu jël yàlla na leen ci yàlla jàppale man su may analyser ni ñuy defee ñoom boobu ba léegi dama am benn sentiment xaw ma nag parce que léegi man damay wax dara ñu ne Ousmane Sonko moo ma ko wax wala Diomaye moo ma ko wax yàlla xam na ne. man waxuma ak Ousmane Sonko waxuma ak Diomaye xaw ma kañ laa gëj a dégg Diomaye moom laa gëj a gis à Kaolack. Ousmane Sonko moo gëjee dégg c'était avant muy dem prison defe naa mais dama ne. man dama am benn sentiment ci ñoom ni ñuy doxale dama yaakaar ne dañoo def benn choix mooy Diomaye gère la nation Ousmane Sonko gère l'État. je m'explique oui. wax naa la sànq ne Bassirou Diomaye Faye dafa hérité benn nation bu divisé secteur du Sénégal boo dem rek dañoo divisé. et d'ailleurs dañu war a sant yàlla parce que ñun li ñu dund réew mu ko dundoon dañu dóorante. mais malgré tout on essaie de gérer ça. suñu biir kër yi soo demee tu vois que dafa am ay division. mais les gens gèrent ça. suñu famille diine yi Sidi Lamine moo ma ko mas a wax yàgg na mu ne ma Moustapha ma ne ko mu ne ma politique yàq na suñu kër yi te Sidi bu nee suñu kër yi mooy les familles religieuses. les familles religieuses sous les années dans les années Macky Sall la mais da ngay gis que ni dafa am ay division. gis nga ñoom Cheikh Thioro Mbacké ñii. oui. député. ñoom Serigne Abdou Mbacké mi ñuy woowee le marabout de Sonko. oui mais ma wax la ne ñoom demoon nañ ba am ñoom ñoo xam ne seeni mbokki neen di leen mere. bien sûr parce que dañu def choix wu ànd ak Ousmane Sonko. te loolu dara waralu ko. ay attaques sax amoon na ay attaques contre ñoom te dara waralu ko loolu Macky Sall ak nguuram. encore une fois. parce que bu ñu xamoon ne ku nekk am nga droit ànd ak kala neex te du tee bu midi jotee ñu teg boolu añ bi ñun ñëpp ñu bokk añandoo. y a aucun souci. ça me rappelle ñun suñu famille à Louga une grande famille dafa amoon ñaari ASC qui divisait un peu la maison. ñii ñi ngi far juboo ñii far bokk jom. mais ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. ñii ñoom ñëpp di sama ay nijaay ak seen i tante ak sama ay tante ñii bokk juboo ñii bokk jom su añ jotee dañuy teg boolu añ bi ñun ñëpp ñu añ te du tee bu ñu añee pare werante ba merente bu match jotee dañuy merente ba duñ nuyoonte mais après le match les gens se retrouvent loolu mooy Sénégal loolu nag la ñu Macky Sall ak ay ñooñam xañoon donc j'ai compris une chose que ni dama jàpp ne Ousmane Sonko ak Diomaye ils se disent quelque chose de très simple il faut que Diomaye président de la République qui incarne la nation en fait qui moom la ñu woowee sax le père de la nation comme ni ko ku waaja doon waxee dafa war a jouer rôle bu am solo ci rôle lu réconcilier sénégalais te boo xoolee discours Bassirou Diomaye Faye yi mu fi def yëpp insisté na sur la nécessité de réconcilier les sénégalais te loolu def ko rek doy na jotu pour président de la République te waxoon naa fii ci édition spéciale yi fi doon def pendant les élections waxoon naa ne Senghor ak Mamadou Dia bi ñu jiitee réew mi Senghor s'occupait plus de la politique de la politique extérieure Mamadou Dia s'occupait plus de la sécurité intérieure et de l'économie. D'accord. soo gisee Bassirou Diomaye te d'ailleurs liir naa ci presse bi ñu ne Bassirou Diomaye nee na dina jox Assemblée nationale benn projet de loi. Oui. pour ñu renforcer les pouvoirs du premier ministre. Oui. donc dañuy am benn premier ministre boo xam ne. Ousmane Sonko le tudd c'est lui qui va tenir dëgg-dëgg ce qu'on appelle l'État quand je dis l'État c'est l'administration c'est son économie c'est sa sécurité yu demee noonu su ko defee ñu am beneen président boo xam ne moom dina am jotu ne ci
mbiru sénégalais yi ne ci la politique étrangère du Sénégal et Bassirou Diomaye Faye def lu am solo wala boog nar a def lu am solo mooy ginnaaw bi mu demee Touba ak Tivaouane te gëm naa ne dina ko def ak les autres familles religieuses loolu c'est la nation qui a besoin de voir ces images là te boo gisee démb les réactions di nga xam ne c'est la nation sénégalaise qui a réagi kii dit que ni ñun kat lii soxla woon nañ ko sénégalais yu nekk benn sénégalais yoo xam ne dañuy delluwaat suñu ay valeurs parce que loo ci mënti dégg suñu tarixa yi ñu yor suñu ay valeurs la bokk mu neex mu naqari suñu ay valeurs la bokk donc un président qui va faire des efforts à ce niveau-là lu am solo la beneen bi mooy la politique étrangère man ma bëgg a féliciter Diomaye Faye ci le fait que mu choisir ne day dem Mauritanie. Pourquoi ce choix d'abord? Le choix d'ailleurs le choix de dem Touba ensuite Tivaouane man dama ci kontaan dama koy féliciter pour ça parce que wax dëgg yàlla man liir naa Mamadou Dia liir naa Abdou Diouf liir naa yeneen doomu Sénégal yu pratiquer l'état bind mais soo leen dee liir gis li ñu bind seen diggante ak les autorités religieuses de ce pays da nga naan ñun ndaw ñi on doit faire très attention par rapport à ça parce que ñooñu dañoo comprendre woon que ni ñii ils participent à l'équilibre d'une société Abdou Diouf dafay bind dans son livre Abdou Diouf que ni quand il a fallu voter le code de la famille dinaa ci ñëwaat léegi ak Ousmane Sonko le code de la famille Abdou Diouf nee na Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma defe naa Alhaji Ibrahima Niass ak ñeneen nee na dans son bureau moom Abdou Diouf fa lañ doon defee les négociations pour changer li nga xam ne dafa ne ci code bi te ñoom maam Abdou Aziz Sy Dabakh ñu gëmoon ne loolu baaxul ci réew mi parce que àndul ak seen gëm-gëm Abdou Diouf nee na dañ fa doon nekk di négocier bu waxtu julli jotee sëñ Abdou mooy jiite ñu julli suñ paree continuer waat seen waxtaan c'était sous Diouf Sénégal loolu mooy Sénégal en fait c'est-à-dire que tu as un état boo xam ne da nga bëgg mu doxe nen ni mais tu as également des valeurs yoo xam ne sénégalais yi mooy seen ngëm-ngëm te seen ngëm-ngëm boobu dara gënalu leen ko donc pour gérer ça il faut nga équilibrer ko donc le fait de visiter ces familles là lu am solo la beneen bi ñu ne day dem Mauritanie ak Sénégal man j'ai lu ci Abdou Latif Coulibaly Mauritanie ak Gambie Abdou Latif Coulibaly mu ne président au Sénégal suñu ko falee fi mu njëkk a dem fi mu war a njëkk a dem mooy Gambie ak Mauritanie Latif Coulibaly l'a écrit lan moo tax parce que Mauritanie ak Sénégal benn réew la Gambie ak Sénégal benn réew la mais tu vois même pas est-ce que xam nga ni boo demee dans la zone nord du pays il y a des villages yoo xam ne ñoom mënuñu xam ba xam Mauritanie lañu nekk wala Sénégal la ñu nekk dëgg la suñu pêcheurs yii nekk Guet Ndar ak yooyu mais combien de fois la ñuy dem Mauritanie ñu dóor leen ay bal l'histoire du gaz bi nga xam ne moo nekk ci diggante Mauritanie ak Sénégal mais loolu dafa boole réew yi définitivement l'histoire des barrages yi ñu def foofu muy fournir en énergie Sénégal comme Mauritanie mais loolu dafa boole ñaar réew ñu nekk benn définitivement ak nag li nga xam ne moom la ñu seqoon bu en 1989 quand il y a eu les événements de Mauritanie ba ñu commencé di rey ay naar fii ci Sénégal di toj seen boutique yi Mauritanie ñuy rey ay sénégalais di toj seen commerce yi foofu mais il a fallu que Abdou Diouf yóbbu ay avion Mauritanie pour rapatrier ay sénégalais man mii am naa sama ay mbokk yoo xam ne ci leen dinañ leen cee dóor ba keroog ba ñu ñibbisi sama kanam la ñibbisi jóge Mauritanie donc réew mu mel noonu dafa am lu mu représenté et c'est extrêmement important Bassirou Diomaye Faye je pense que c'est des années après qu'on va mesurer les actes qu'il est en train de poser parce que aller là-bas c'est rassurer les Mauritaniens c'est leur dire que nous sommes un même peuple. D'accord. C'est important. ci Gambie la gën a ñoreeti. parce que Gambie. waa ji dafa wax ne c'est comme une banane bu ñu def je m'excuse de le dire comme ça dans la gueule du Sénégal. mi ngi mel ne gaynde gu ŋaang rek nga jël banane dugal ci gémmiñam. Gambie soo ko xoolee ci Sénégal noonu la mel. tey jii ñun lu ñu bëgg a def même pour aller en Casamance tu passes par la Gambie. mais ce pays là Sénégal dafa am intérêt pour di am ak tous les jours ak moom une relation normale et pacifiée. fexe ba sax nga bañ a sentir yow seulement. boo demee Gambie que ni sénégalais nga moo tax quand Macky Sall a dit que ni nu mu tudd waa ji Yaya Jammeh dafa war a jógee Gambie parce que perte na élection yi et que jaral na Sénégal mu envoyé à travers l'ECOMOG mooy la force armée de la CEDEAO des soldats pour ñu dem fa man dama ne woon à l'époque il faut féliciter Macky Sall pour ça parce que Yaya Jammeh jóge Gambie beneen président nekk fa ba pare nekk koo xam ne moom Macky Sall dinañ juboo dinañ mën a def mooy intérêt wu Sénégal il a defee prestation de serment sa Adama Barrow mais voilà mooy intérêt wu Sénégal et Macky Sall avait très bien joué son rôle à l'époque te li am nii li mu ci joué bari na moom Macky Sall donc que Bassirou Diomaye Faye dem foofu man je dis bravo il est à féliciter pour ça. D'accord alors on peut comprendre l'absence d'Ousmane Sonko ndax ku ci nekk ak sa mission bi nga xamante ne. oui ku nekk ak sa mission et c'est important. que Diomaye Faye wax ne il va renforcer les pouvoirs du Premier ministre. te ku xam Ousmane Sonko xam sa façon de faire. en tout cas loolu lañ koy waxal. sa rigueur dans le travail. maa ngi wax keroog ne dañ ma nettali ne Mamadou Dia
bi mu nekkee président du conseil donc premier ministre daana togg mu jaag mu dox ak tànkam building dem xooli ba xam ñi fa nekk qu'est-ce qu'ils font leur job est-ce que ñi ngi respecté heures yeeg yooyu ñu ne Idriss Seck doon na ko def 2 jours 3 jours après j'ai lu ci source A ñu ne Ousmane Sonko dem na visiter le building administratif et que li mu bëgg mooy les ministères là nga xam ne dañ leen a luyal Sénégal nag loolu lu jar a xool la te xam naa reddition des comptes loolu dinañ ko lijjanti parce que bari na ministères yoo xam dañu dem luye ay këri jàmbur installé fa ay ministères te am na ñu wax ne kër yooyu ñi ko moom ci état bi lañ bokk tey bu Ousmane Sonko fexe ba ministère yëpp dellu building yi ci mën a dellu en tout cas yi mën a dellu foofu ça fait de l'économie et ça permettra de mieux surveiller les fonctionnaires sénégalais pour que ñu bañ a mel comme yow ak man bu ñu ne lee 8 heures ngay xëy 8 heures fekk la fa et que ngay def ton travail normalement 5 heures et ça c'est important man damay fajaru 5 heures donc là non yow bokkoo ak man da ngay fajaru ko woni donc la nation pour le président de la République l'État le premier ministre di ko gérer l'administration on peut dire qu'on lii c'est une belle tradition républicaine ça a toujours été comme ça le fait que ñuy dem Touba jóge Touba après xool yeneen dëkk yi ñu mais c'est une belle tradition républicaine et dama jàpp ne c'est une tradition à perpétuer parce que wax naa la ne Sénégal mënoo koo jiite bëgg ko jëmale kanam ba pare nekk en conflit avec les autorités religieuses de ce pays parce que encore une fois dafa am benn mag moo ko mas a wax mu ne ma quand vous parlez des autorités religieuses et quand je dis les autorités religieuses mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw famille religieuse xalif yi mu ne quand vous parlez d'eux da ngeen di fexe jéem a fàtte nit ki ñu doon doomu aadama bi xam ne ay chefu communauté la boo xam ne ay centaines de milliers de personnes ñoo ci bokk ñoo xam ne bu ne leen def leen ñu def bu ne leen bàyyi leen ñu bàyyi kooku boo ko renforcer wul waroo ko fragiliser parce que tey coow mën na am ci réew mi am kenn ku yëkkati kàddoom ne bàyyi leen ñu bàyyi amoon na fi sax ak sëñ Mountakha ak exactement c'est-à-dire que Sénégal moo am valeur yooyu am na réew Afrique yoo xam ne bu ñu xasee jaxasoo amul ku leen mën a wàññi déedéet mais fii Sénégal man gëm naa ne coow dafay am nit yëkkati kàddoom ne bàyyi leen ñu bàyyi sëñ Mountakha def na ko fi waaw te à l'époque il avait dit quelque chose de très important te bi ko Ousmane Sonko demee seeti ak waa Yewwi Askan Wi la ko waxoon daf ne leen da ngeen ma ji loo xam ne man mënu ma leen ko fay ndax daf ne ko Sonko daf ne ko dooma ñaan danga may digal ma def wax boobu dafa am solo ku xam valeur yi nga xam ne moom la communauté yooyu di fonctionner di nga xam wax boobu li mu tekki et quand Ousmane Sonko est allé le voir ak waa Yewwi Askan Wi il leur a dit moom sëñ Mountakha que ni ko li ngeen ma defal mënu ma leen ko fay waaw lu am solo la loolu am solo la donc Sénégal heureusement que ñu am ay autorités yoo xam ne ils sont en train de gérer ces valeurs-là nga xam ne moom la ñu am et que ces gens-là il faut arrêter de les juger à travers ce que un Moustapha Diop peut dire sur son live wala ce que Massamba wala Mademba peut dire sur les réseaux sociaux les réseaux sociaux dafa am benn entraîneur footballu France mi ngi tudd wala la turba la fàtte nekkoon na entraîneur Montpellier dafa wax ne moom réseaux sociaux du ñu dem ñu ne ko lu tax mu ne parce que c'est un espace ouvert à tous les imbéciles ku neex lu neex waaye wax lu ko neex dëgg la dama yàlla baal de répéter comme ça en tout cas mais la vérité c'est que il y a des gens yoo xam ne en temps normal ils n'auraient jamais pris la parole pour parler waaw am na ñoo xam ne bu ñu leen nee wax leen ñoom duñu war a wax voilà mais la démocratisation des réseaux sociaux fait aujourd'hui que ni Moustapha Diop day toog fii di wax loo xam ne xamu ci dara keneen toog fii di wax loo xam ne xamu ci dara mais boo bëggee juger ay nit à travers ce que ces gens-là disent mais tu te trompes royalement et j'ai l'impression que même le régime de Macky Sall ils se sont trompés royalement tu vois Pastef jusqu'à ce que ñu daaneel seen pouvoir jugement yi ñu def yëpp terewul këru diine yëpp ñoom ñoo fa gagné la preuve Touba ay 600 et quelques bureaux de vote la am yëpp Diomaye Faye ko gagné tey bu fekkoon ne ñoom waa Touba dañoo gëmoon waxuma Jambal Diagne jooju que ni bis bu Ousmane Sonko pexeem sottee Touba lay njëkk a naxasal mais Touba duñ ko gagné mais ils ont gagné à Touba comme personne ne l'a jamais fait ça veut dire que même ñi yeewoo Touba gëmuñu cette manipulation là mais et malheureusement ñi ko doon def du ñu jàng ci seen erreur ils vont continuer à faire les mêmes bêtises pendant encore des années et des années et c'est ça qui est dommage moo tax quand j'ai entendu quelqu'un dire que ni xeex bi xeex ni jaral na ko dem kaso jaral na ko dee ma ne ko deel te dem kaso man de deewu ma kaso maa bay maa lànk dama ngeen nekk réew mi léegi ñi ngi ci jàmm ak salaam jërë ngeen jëf mbokk yi ginnaaw bi nga xam ne si ne seetaan ngeen vidéo bi ba pare ci Moustapha Diop chroniqueur yi am solo yi nga xam ne si ne def na ko jëmale ko ci wàll réew mi waaye jëmale ko ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne moo di premier ministre am di monsieur Ousmane Sonko ñu nekk nit ñoo xam ne si ne dañoo yàgg xeex ci politique
waaye xeex gi ñu xeex ci politique gépp dañ koo teg ci kaw dëgg dëgg gi ñu ko teg nag moo leen waral tey yàlla dogal nguur gi ñëw ci seeni loxo. kon donc dama naan ki nga xam ne si moo di Moustapha Diop ci analyse yi def ci ñoom maanaam analyse yoo xam ne si ne yu am solo lool jëm ci ñoom ñaar beneen bi mooy li nga xam ne si ne Bassirou Diomaye Faye dem na ko ci wàllum këru diine yi di ñaan nag mu continuer ko rek jaar ci yeneen këru diine yi ci des incha allah ndaxte tey mën nañ ne bu ñëwee fii ci Touba donte man Touba laa dëkk siyaara fi dem Tiwaawan siyaara fi day baax day yàlla day rafet mu dem ba Kaolack siyaara fi waaye dem ba Dakar Laayeen yi siyaara leen waaye dem ci suñ mbokki chrétien yi tamit siyaara leen ndax lan maanaam nit ñi ñëpp dañoo bokkul gisin nit ñi ñëpp bokkuñu gisin loolu mooy problème bi parce que bu ëllëgee ñu ci bari mën nañ ne moom kat dem na ci murid yi dem na ci tijaan yi waaye ñun kat gisuñu ko mu ñëw ci ñun te boobaat dañuy am raison ndax diine ji ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye dañoo woote ci ay tarixa kon comme donte mooy président matale lépp moom suñ borom rek moo ko man waaye nag ñu ngi koy ñaan rek muy jéggi ci ay jéego ñaax dem foofu ndax loolu dafa am solo ci réew mi ñëpp dañ ci gis seen bopp. kon ba tey li nga xam ne si nit ki nga xam ne moo di Moustapha Diop wax na ko mu jëm ci wàllu ñaari réew yi nga xam ne si ne moo ñu seq wala ba ci réew yi nga xam ne si ñoo frontière ak ñoom mu nekk Mauritanie dem gi fi président de la république dem ñu rafetlu ko muy moom it lu am solo loo xam ne si ne diggante ñaar ñu bokk maanaam dañoo war a toog di waxtaan toog di waxtaan gi tamit day indi jàmm ci réew mi nekk waaye day indi jàmm ci réew mi nga xam ne si ne mooy réewum Sénégal indi jàmm ci réew mi nga xam ne mooy réew Mauritanie ndaxte Mauritanie bu leen fàtte ne la fa nekk ci ay personnel kenn xamu nu mu toll ci ay sénégalais ndax man mii dund naa ko xam naa la fa nekk bu baax a baax la fa nekk ci ay sénégalais kenn xamu nu mu toll bu la fa ay waxte fekkoon rek da nga naan Sénégal yëpp ñu ngi Mauritanie waaw kon donc rattaxal diggante boobu day am solo ci wàll ñi nga xam ne si ne ñu ngi nappati ak ñi nga xam ne si ne ñu ngi nekk ci réew mi dafa liggéey lu mel ne ay séjour ñu ci am ay problème gendarme yi leen jàpp et cetera yooyu yëpp ñu ngi ñaan Bassirou Diomaye Faye waxtaan ci ak président Xaswaani bu ko defee mu mën a yemb mën a sell ndaxte diggante Mauritanie ak Sénégal daa nekk loo xam ne si ne maanaam daa nekk buntu boo xam ne si ne dara xaju fa jàmm rek moo fa xaj ndax ñaari réew yi frontière la sorewuñu kon jàmm rek moo fa war a xaj ginnaaw bu xam ne si ne bu jógee Mauritanie dem fi nga xam ne moo di Gambie bu fa demee tamit naka zalika ndax Gambie moom danaa la ci biir Sénégal la bokk sax ndax Sénégal moom daa wër Gambie kon donc Gambie ci biir Sénégal la bokk rattaxal diggante boobu ba nga xam ne si ne lépp loo xam ne si ne luy nuru ay ñaawteef wala luy nuru loo xam ne si ne luy sonal askan la rek ñu bañ koo gis rattaxal diggante bi ba Sénégal ak Gambie nekk ay ndey ak wala doom ak ndey wala baay ak doom lu mu ci mën di doon rek ci kàddu gi ngeen jéggal ñu ko ci dëng-dëng yi ñu dëng kon bi nga xam ne si ne moom la Moustapha Diop wax dafa am solo goo xam ne si ne dafa neex daal ci gàttal ni ma ko bëgg a waxe neex goo xam ne si ne li nga xam ne si ne Moustapha Diop wax na ko dafa am solo lool moo tax ñu bëgg ci revenir rek daal ci waxaat daal ci gën a di ñaaxaat ndax donte suñu waxee mën naa bañ a sori waaye waxal li nga xam ne si ne moo nekk sa xol rek te mu nekk lu rafet loo xam ne si ne bu ko jàpp nga ne bu ko président bi defee dina jariñ askan wi moo tax ñuy waxe noonu kon rattaxal diggante bi daa nekk lu am solo kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm di sàkk ci yéen ci kàddu Moustapha Diop bi incha allah ñu ngi leen di ñëwaatal beneen vidéo tim bu ñu ci def incha allah di leen ñaanal jàmm di sàkk ci yéen jërë ngeen jëf tey ngeen di wéy di abonné di partage jërë ngeen jëf